abonnel de bëss ko ci de notification bi ngir mëna jot bëpp vidéo 18 Savar TV bismillah barke borom touba serigne touba masnu ko laaj ndax nit la mune dedet ñu ne ko sa doomi nak mune waaw waye def na ci ñoom lu nekkul ci nit ñi serigne bi meew mu neex mi mënu nampal jignanu doynanu tamono maggal ku mën la rekki nga mu malaka bam sew mbaté nga bewlo ab yonentu bam bew say pexé mën la tenu gëm serigne bi.